xam ne ñu ngi koy jalgati Ousmane Sonko bañ a dem def déclaration de politique générale après sa nomination jalgati constitution. C'est un scandale. Ni plus ni moins. jalgati c'est scandaleux. jalgati constitution la parce que amul benn. parce que politiciens yi dañuy profité ci ñàkkum njàng militants yi leen topp parce que njàng mi kawewul fii ci réew mi gone yi li ñuy wax nii sax intéressé wu leen te ce sont des choses extrêmement graves dañuy profité ci ñàkk njàngum mbooloo mi leen topp def leen neex muy ñii tey ak ñëwoon démb ak gannaaw démb. xam nga man franchement. Waay ay kii ñàkk sa jógal Lamine nag man neexul ba neexul mais lay man sonu ma bàyyi la. bul bàyyi bu bul ma sa bàyyi. non Lamine baa ma bàyyi. non bu du ma bàyyi nga bàyyi. toogoon naa fi ne damay bàyyi. bul ko def nag bul ko wax sax. mais Lamine lii mënul nekk Lamine. góorgóorlu bu jërëjëf bu jërëjëf amul solo jógal. ay mbokk yi asalaamaaleykum dal leen ak jàmm ci seen émission Kër Narfeq yi fii nag mooy émission bi nga xamante ne nii saa yu ñu gisee dëgg dañ ci dëgg seen tànk émission bi nga xamante ne nii lépp lu ñu gis ci Ousmane Sonko muy lu baax dañuy dëgg seen tànk ne duñu ko wax émission bi nga xamante ne nii lépp lu ñu gis ne mooy liy jëmeleeg réew mi kanam te moom président Ousmane Sonko loxoom laal na ci dinañ fexe ba jëm koo bonal émission bi nga xamante ne nii lépp lu ñu mën a xalaat ci lu bon wala ci lu ñaaw ci président Ousmane Sonko dinañ ko jéem a wax bis bu ñu demee ba amatul lu ñu ko wax dañu koy jéem a kereel mbokk yi asalaamaaleykum sama gaay maa leen di ziar di leen bégee di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal seen YouTube di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi di leen wax ne maa ngi ànd ak sëñ Moustapha Mbacké di sëtu sëriñ Abdou Lahad Mbacké di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóor yàlla mooy na ko si taw waaye tamit dof yi ak naar feq yi dem leen seet sëñ Moustapha mu defal leen ay ñaan ndax ngeen génn ci li ngeen nekk ci ay caxaan képp ngeen nekk numéro téléphone baa nekk noonu gars yi gis nañ fi kër dof yi mais nag bu ñu waxantee dëgg bu wax dëgg am na ay narfeq yu nekk ci côté yi xaw ma gars yi dañ leen a fàtte woon xaw ma man nag maa leen daan yóot na leen dajji fii gars yi wax ak ñoom gars yi fu mu amee ay dof am na fa ay narfeq am na ñoo xam ne duñu ay dof de ay narfeq lañ dañuy gis dëgg-dëgg ci seen tànk xam nga ñi ay dof lañ wax dëgg yàlla bu ñëpp waxalee yàlla da ngay xam ne ñii ay dof lañ mais ci côté bi dafa am ay narfeq ay nit yoo xam ne dañuy gis dëgg ci seen tànk état bi di liggéey bu rëy nanguwuñ cee bind ci seeni journaux te saa yu ñu xëyee di sos ak di créer lépp luñ jàpp ne daal lu négatif la lu jëm ci état bi bu ñu xëyee bind ko ci seen journaux bu ñu gisul lu négatif sos yaakaar naa ne yéen ñëpp teg ngeen ci seen bët bu ñu gisee lu baax nag bu ñu xëyee duñ ko titré ba noppi am ci seeni quelques journalistes yu faree ci ñoom yoo xam te ne nii sa waay seen xeetu iñaan gi ñu iñaan mooy dañuy wax mu leer na leen ñii dañoo naar feqi képp mais ñoo la gën a xam ne li ñuy wax amul ñii nag ñooy seen waa Kër Narfeq yi mooy émission Kër Narfeq yi dafa am benn émission boo xam ne mooy émission Kër Narfeq yi kooku bu demee bay invité sax bu munta ñàkk day wuti narfeq bu mel ne moom invité ko ñu toog di wax parce que bëggul déglu keneen koy wax lu dul lim bëgg a dégg sinon bu dee la ngay wax bokkut ak lim bëgg a dégg émission bi dina la fa humilier dina fa xuloo ak yow dina la fa xas dina la dépasser ndax gis nañ ko ay minte fois nit dugg ci émission mu xas la wax la lu ko neex loolu mooy émission Kër Narfeq yi ñi nga xam ne nag bëgg nañ di ko suivre seen affaire la mais fii daal Sénégal la te guddi yi ñu toll nii ñoo téye réew mi kër dof yi actuellement kër dof yi metti na leen mais bu leen naqaree li ma leen waxoon rek da ngeen dem faju yi Kër Narfeq yi nag ñoo ci des gars yi logo Kër Narfeq yi tas leen ko fenn na wër quoi comme logo kër dof yi ni mu wëree Kër Narfeq yi tamit na wër ndaxte narfeq weesuwul nga gis bët dëgg teg ci sa bët nga ne doo ko wax te saa yoo xëyee di xool lu ñaaw loo mën a bind ci say journaux di ci toog di ci commentaire ay journaliste yoo xam ne maanaam dañuy wax nga xam ne carrément kii dafa soxor nit kuy wax nga xam ne kii dafa narfeq dëgg li muy wax nit bokkut ak li am maanaam nit koo xam ne dafa bañ benn nit ba bañeel gi moom nëbbu ko làq ko wiiri lépp danaa ko daj fàng ba noppi yor benn temps d'antenne ci rajo
war faa mën a toog di wax lu ko saf ñi ngeen xam ne ñun ak yéen la réew mi moom am na démocratie en tout cas ku nekk yaa moom sa bopp mais ñu tamit ñoo moom suñ bopp de waaw ñun daal ñoo moom suñ bopp réseaux sociaux yaa ngi nii nag waaw ku bëgg nga ñëw ñu jàkkaarloo waaw bu dee yéen yor ngeen seeni rajo ak seeni télé ñun yor nañ suñu connexion bu doy waaw fii moom ko fi dof ñu wax ko fi naafeq ñu wax ko fi trian ñu wax ko fi leneen ak leneen ñu wax ko ñii liggéey ñu ngi liggéey ñii def leneen ñu ngi def leneen état baa ngi liggéey bu rëy gouvernement baa ngi liggéey bu rëy président Bassirou Diomaye Faye ngi liggéey bu rëy le premier ministre Ousmane Sonko di ngi liggéey bu rëy ngeen lànk ne doo leen ko wax mais ñun dinañ ko wax te ñun dinañ ko wone dinañ ko jébaane ba àdduna bi yëpp jot ko yéen ñi ci wàllu ween nga xam ne ci ay tappale képp ngeen nekk waaw di ngeen xam ne fii tët yàlla baax na da nga jox hélas de waa ñëwal joxe hélas déedéet franchement dama jàpp ni dafa dof nan lay ànd ak ay ponkali nit may ñëw di jàll mooy dóor coup d'épaule ma dóor ko mu toog mu toog mais moom waxul lool nee na laa dóor ba simmi la. mais ay fen la moom la ñu simmi anam da nga ko fay gis. bi neewi. waaw nooytu art marché fi la ko dóor yoo tamit man est-ce que da nga ko fay gis boobaak léegi ci subaak léegi dégg naa yaram waa ngay metti maa ngi ciy jégalu mais noonu rek la moom demee dama ko bëgg a xamal ni ko man du ma ku ñuy tooñ quoi. mais yéen ñaa lan mooy seen jafe-jafe ndax 6 mois ci ginnaaw amoon ngeen benn altercation bu ndaw ci au sein de l'Assemblée. waaw loolu li ko mbirum xëccoo yaay wax loolu li ko waral mooy dañ maa jox parole le président Moussa dafa maa jox parole moo war a wax mun mën naa wàcc mu wax image bi kay seetaan leen ko ngeen xam ni kii baadoolo la mu ni naa wàcc moom mu wax loolu moo jotale da ngeen di visionner image bi tey aussi xëy na loolu la mer tey ñu dajale mu dóor ma coup d'épaule avec ses garde-corps là ma dóor ko. xale yi ñu ngi wane mbarakis. Marrakech yi non Marrakech c'est normal parce que Marrakech laa sol mbaxane yii dama bu may xeex man gaynde laa dama koy summi dóor mu daanu loolu laa def solaat sama mbaxane sol samay dal kër Adja Sarr wala fa Jakosi comment on appelle léegi li ko dal moom daal mi ngi noonu. léegi honorable démb discours bi noo ko gisee discours bi MD de def ginnaaw ba ngeen andi ay leeral tey ci loi bi projet de loi bi lan la exactement. ñooñu ay baadoolo la ñu dara. li nga xam ne ñu ngi koy jalgati Ousmane Sonko bañ a dem def déclaration de politique générale après sa nomination jalgati constitution. C'est un scandale. Ni plus ni moins. jalgati C'est scandaleux. jalgati constitution la parce que amul benn. parce que politiciens yi dañuy profité ci ñàkkum njàng militants yi leen topp parce que njàng mi kawewul fii ci réew mi gone yi li ñuy wax nii sax intéressé wu leen te ce sont des choses extrêmement graves dañuy profité ci ñàkk njàngum mbooloo mi leen topp def leen neex muy ñii tey ak ñëwoon démb ak gannaaw démb. xam nga man franchement. Je tiens à dire d'abord à tout le monde que ñàkk xam baaxut ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance ndax nañ seen bopp budget dafa musa di yokku Sénégal bi muy Sénégal ba léegi ñaari at rek le budget yokkuwul mooy crise 1979 ak après dévaluation budget dafay yokku du dellu gannaaw nañu bàyyi félicitation budget bi yokku na la ñu war a xool mooy ci ban proportion la yokkoo suñ ko seetee d'année en année te loolu professeur Sall léegi wane na ni ñu ngi ci benn baisse parce que tendance bi ñu newoon génn nañ ci ba léegi wàññeeku nañ ci ñaari poñ muy benn ñaareel bi ma ne na ngeen yërëm sénégalais yéen monsieur le ministre budget bi mun naa ne 86,8% recettes yi travailleurs yi ak ménages yi ñoo koy supporter 86,8% entreprises yi Sénégal du ñu fay suffisamment d'impôts te ña ca nekk di def seeni luubal parce que li tax travailleurs yi di fay mooy dañ leen di retenir à la source ñi ca nekk di def seen luubal bu ñu leen jàppee ba redressé seen ci ay milliards yow mi yaay jël sa big ne baal naa leen ko gis nañu remise gracieuse yi gis nañu amnistie fiscale yi ak yeneen ci ay entreprises yoo xam ne yu solvable la ay milliards ñu koy sànni ca booba jamono boutiquier bi nekk fii ci bopp koñ bi su fayul patente 50 000 ngeen envoyé ñu tëj boutique am yërëm leen sénégalais yi chaque fois su ngeen buggee atteindre seen objectif lu ngeen di def créer de nouvelles taxes yoo xam ne ñan ñoo koy supporter c'est le petit peuple c'est les petits sénégalais et c'est les sénégalais d'en bas
mais ñi war a fay duñu fay daaw lu ngeen def créé ngeen une taxe sur le ciment nga xam ne ñu koy supporter mooy Sénégal yi bëgg kër te mënuñu koo am wala ñuy tabax di góorgóorlu ren yéen a ngi bëgg a modifier les barèmes des redevances parce que 18% de bi ngeen bëgg a yokk ci recette non fiscales yi xam ngeen ni mënu leen ko am ca boobu jamono même ci biir travailleurs yi ñu war a fay impôt duñu ko wax keroog interpellé naa leen ne leen depuis code 2012 bi depuis code 2012 bi amatul ñu am droit commun incitatif amatul benn revenu du bu député du bu ministre du bu fonds commun du kenn boo xam ne war nañ ko exonérer te tey député yi fi nekk man de 1500 lañ ma dagg impôt ci boobu jamono enseignant buy fayeeku 400000 ñu koy laaj 70 000 francs d'impôt du yoon xaalis bi jëlee leen ko fi ngeen ko war a jëlee ji parce que xam ngeen fi niche fiscale yi nekk ñu dellu su ngeen demee ba war a nag évaluer mais prévision bi baaxul parce que 349 milliards ngeen yokk ci budget bi ci jamono jooju tey yéen a ngi 84 milliards de gap administration fiscale def liggéeyatul ndax politique directeur général politique directeur des domaines politiques ku xëy dem def seen meetingu 100 millions ñëw toog moo tax gab yi di am ngeen boole soo boolee gab yi ak li ngeen wax nous sommes à plus de 450 milliards boo xam ne moom ngeen ni laaj ñu yokk ko te xam ngeen ni mënu leen ko am ma dellu si ni su dépense jotee ngeen jël marché yeeg lépp jox ko tubaab yi jox ko étranger réew mi dañ koo tayle tey étranger yi pétrole bi ñu jaay ko zircon bi ñu jaay ko maa ngi jéggalu parce que 3 minutes mënuñ ci wax li ñuy wax waaye lépp def nañ ko question et ñu déposé ko secret Cheikh Sidil Mukhtar ñaan yàlla Cheikh Sidil Mukhtar ibnu Cheikh Mouhamadou Lamine ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké borom fas nga xam ne doo ko donnee ci ay maamam di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora Cheikh Abdoul Aziz ana fa suñu fas gi. waaw bisimilah sëñ buur fas kii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon suñu maam Cheikh Sidil Mukhtar dafa amoon genn góor gu ñëwoon te Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu bu néew kattan fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi suñ baara yoo xam ne dafa jóge woon siirul masoon waaye géej naa ci yàlla képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kattan moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaas sàkkat delluwaat waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi nag ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën waaye képp ko am jafe-jafe néew kattan waxtu woo takkee fas gi da nga tàqaliko loolu bu faw ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme ndax gàllaaju cat la ba mu ne la biirun baarun sa saqin mujj bu xaaf jana fa xëyti baat yooyu ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg fas gi nag ak moo xaatim bee ànd waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan ak at yoo mën a am rek waxtu woo ko takkee da nga tàqali koog néew kattan bu faw day fas goo xam ne sunu maam Cheikh Sidil Mukhtar moo ñu ko joxoon muy lu waay donnu daf lay ruus Cheikh Sidil Mukhtar juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim jàmbaar ja ñaan ko yàlla bi kon yow mee seetaan wooteel ci numéro bii commandé ci fas gi ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kattan ci biir néegu sëy am Sidi Lamine Bara moo sañ a fat tàmpamu. waaw di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacké di ñaankat boobu nga xam ne macha allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee yàlla sa aajo dina faju numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf mais tamit day ñaan day listixaar kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.